moko fek moko jik kon mbake yalla yalla guddal so fa ndax yakarna ni li ngay liggey fi denk la bulu serigne touba denkalon nga agale ko ci cheikh mamadou murtada mu xamni dula fi baye nga agale ko ndax fu serigne murtada yamon agale ni fep wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum wa ihtada bihadihim wa ihtafa athara ila yawm din rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli mbok yi dana bi ma djeglo ci ni toray bi demé ak yekiti kaddu ci karam mo sama kilifa ñi ngi ben di nuyu tay am mbecte tay di tok ci bis bu melni ngir di fi waxtane ngir yu melni ndax muy lu am solo lo xamantene kenn mo na xam na ne Serigne Touba bu mu woyé ñi ci geej gi woo ñi ci jéere yi woo ñëpp te wootem boobu ñëpp dinañ ko muy si kon buñ demee ba fu mel nii lu mel nii di fi jëpp kon munuñoo tàmbali sax di ci wax lenn te fàttalikuwuñ ki nga xamante ne moom la ko yàlla jaarale ci moom muy góor yàlla ci Cheikh Modou Murtada mi nga xam ne moo kenn ku ne xam na ne li nga xamante ne bi mooy mooy yenn bi mooy mission bi gannaawam ku mel ne sax gannaawam ndax ñoom amuñ gannaaw waaye Cheikh Mamadou Mamor yenu na ko jël na ko mi ngi koy tasaare te kenn ku ne xam na ne mbirum Serigne Touba moom maanaam mission la bu jafe boo xamante ne bii nit ki faaw mu làmboo ay qualité faaw mu làmboo ay mérite yoo xamante ne bii do koom na ki kon ñu ngi koy ñaanal yàlla ndax yàlla defal ko di ko gën a yokk ndamam di ko gën a tijjil buntu yi ba li nga xamante ne bi moom lay dox mu di ko gën a tasaare kon ñuy sant ñi nga xamante ne bii ñooy MICA Mourid Islamic Community in United States in America ñu di leen sant tam ci taxawaay bu rafet bi ci organisation bu rafet bi ndax li nga xamante ne moom la Cheikh Modou Murtada jógoon vision bi mu amoon ci tasaare l'islam kon yéen taxaw ngeen ci taxawaay boo xamante ne bii ñu bari ci àddina ñu ngi roy ci yéen kon bu ngeen taxawalee lu mel nii ba am bis bu mel nii boo xamante bi ñëpp ñu ngi koy roy ci àddina di ko jéemawut kon loolu ñu ngi leen di sant seen taxawaay te xam ne taw feex la yàlla may na ko ko ndax liggéey na liggéey boo xamante ne bii kon ñun dañ naan siyoo bokk ci ñi ñaan googu nangoo ci ñoom te kon defe naa ne yéen ñi bokk ngeen ci ndax takku ngeen te itam bennoo ngeen te itam taxaw ngeen taxawaay bu mat sëkk ba tax li ngeen def nag di tuddee bis yi kenn ci njabootu Serigne Touba wala ci ñi àndoon ak moom muy lu am solo loo xamante ne toujours buñ ci taxawee seetlu rek jàng ci seen i jikko te itam taatan ci li nga xamante ne bii moom lañu fi waccal muy ndono te lépp di xam-xam lépp di l'islam loolu muy lu am solo ndax ci ndaje yu mel nii mbokk yi buñ fi dajee di fi jàngaat di fi déglu di fi taatan di déglu ci kilifa yu baax yooyu ndax kilifa yu baax yooyu toujours buñ leen di déglu dañoo war a fexe ba la ñuy dégg ci ñoom mu doon loo xamante ne bii dañ ci waaru te bañ cee yéemu ndax buñ ci yéemoo kese déglu ko rek mu jàll fële ñu daal di bég daal dem déedéet waaye déedéet dañoo war a di taxaw di seetlu seen i li nga xamante ne bii moom lañu war a mën a roy ci moom donte sax mënuñoo mel ne ñoom waaye keem lañ tolloor ci suñ kéem plakatar ñu di ko jéem a roy. Maamoon ak Sëñ bi di ko Cheikh Ahmed Bakr Serigne Touba Khady Moussa kon loolu wane ne kóolale bu yàgg la te itam fa mu bokk foofu la bokk te itam comme wax nañ ne Maamoon ak Sëñ ki nga xam ne mooy Serigne Mané Mamma moo ko ñaanal moo ko jullee kon wane ne seen kóolale te wane ne itam kenn ku ne xam na ne ñëpp loolu lépp kenn amu ci soxla na ñëpp Serigne Touba dañuy xeeñtu waaye ku am ab seetlu da nga gis ne am na ku ñuy wax libaas moom nga xamante ne bii maanaam mooy maami Cheikh Issa Mar dañ leen wax ne Cheikh Amadou Bamba wax na ne boo gisee daanaka mën nañ ne ñu bokk ci
bass bon ak té ñeur tuddu di dul Serigne Touba mo top ci ñeneen ñep ndax bo limé soxna momi li nga xamanté soxna momi na mo ci maxoon ndax soxna Farcelé di bass mo ko mo daan waji soxna Farcelé di bass mom mo bokk ak ki ñu wax soxna Diorcé di bass mu jur ki nga xamné moy waji soxna Maymouna ak waji Serigne Touba sama kon ñuy wax ki mam xari mbar di wax ki mam xari daal kon soxna ki nga xamanteni moy libas momi tam mo jur ki nga xamanteni bi moy soxna jax sil libas soxna jax libas mom mo jur soxna mariama jax ak soxna fat jax kon bo seddo lol danaka juroomi yoon ñom ñep nek na ko ci keer seen bi kon lepp nak ñor keer ndax li ñor lepp moy bokku giñ bokku Serigne Touba la xamanteni bi mom la mom lañ jëgé ci Serigne Touba loolu moy lañu titéro mom la ñu bëggë wo waye kon Seigne Mandou Memar mom nga xamantene bi mo amone coloré ak Seigne ak Mamour Anta Sali ba nga xamantene bi nenañ mom moko ñaanal kon gannaaw bi jangé alcorane ci comme niko ñepp du jangé té itam ñepp xamnañ né fañ dan sappo xam xam Seigne Alassane taxaté moko jangal bokkon na nek fañ dan sappo xam xam mok Seigne Abou Khadir kenn ku ne xamne dam wa keur Seigne Touba yi beugël guñ ko beggoon ñepp tiafel guñ amon ci mom ndax jëmmam nuru gum nuru won Seigne Touba ba nga xamantene amna bis mu dem fa nga xamantene mom moy Louga ndax daan tukki lolou tam lu jara wax la fan wéré at ak ben yoy mu dundu dem na fi danaka man nañ ne ci wa keur Seigne Touba mo ci ñëk genn fu genn bawol dem ay salu dem njambour dem ba Casamance war fos bo xamantene bi kam and nak bayam tay ma nga Casamance fallu job la tuddu neena yegg na dekk buñuy wax yuutu fofu ci Casamance ba legi dekk bobu neexu ta dem yuutu la tuddu te fas la waron neena warna fas ba fas wa daanu ñu jox ko wonen fas mu continuer kon wonen na ne mission bi nga xamantene bi tay mom la Cheikh Mahfoudra genné ci bitim rew mom mang ko don dox fofu nga xamantene bi moy ci bir rewma kenn ku ne neena ñi dem amna fuñu wax njoben ci salum fallu job mom fallu bayam deug neena defaru nañ ko fa keur Seigne Touba bo xamantene bi amna bis ñaari domi Seigne Touba dajé nañ ci keur goge neena keur ga ba légui dar lañ ko def fa jakk kon lool tam batay bokku na ci similitude yi nga xamantene bi dinañ ko woné ci mom lu nuro ak Cheikh Mourtala ci mission bi nga xamantene bi mom lañ yor Louga gogou dafa demone Louga ci tukki yi nan tukki wara dem benen deuk ñu ne ko amna ko xamantene mom mo fi am fas mu dem koka mo Seigne Madike Diang mam Cheikh Mbay la dalon neena mam Cheikh Mbay dane jaaxal nako ndax mu ne ko ki nga xamene moy Abdou Samad mi nu muy def ba yilif ñi te mom day kenn du ko yilif nga xamene loolu neena lim gis ci Seigne Abdou Samad mom xamna ne munta yilif ñi fi nek te it ñoo manam dal di woné manam ay kiman yum gis ci mom ndax nuro bu nuro Seigne Touba legi koka joge fa jox ko domam mu tukki di dem di fa dem ak ñew fum dem ñu jox ko fa jox nañ ko ay talibé sosé yo xamanteni ba legi ñi ngi leen xam ñanga Casamance la jogon ndax fum dem dañ ko jox kon woné na ne kon lola ku fi joge 1948 wër Sénégal gogou ci jamono yoyé nga né auto amul ci ay fas ngay dem kon woné na wa keur Seigne Touba mission yi nga xamanteni bi mom lañu am té itam seen dara du lakh kon lolu woné na né kon Seigne Abdou Samad def na lo malgré fan wéré at ak ben kep mom la fi ku sétlu itam bi mu fi joggé soxna ci soxna Mambour Sow mi la fi bayyi té bobu ñetti at la 1948 ndax mom mi ngi gëna adina 1945 deug la amon na njabot ndax amon na ko xamanteni bi Cheikh Modou Mustapha moko tudde won bopam ak ñeneen ño xamanteni bi ci danaka ci kone lañ fi joge waye ñepp ci kanam lañ fi joge bayiwu fi kenn ko xamanteni bi mom la bayyi ku dul soxna Mambou Sow mi tok ñu diko ñaanal yalla gëna ko defaram sam njabot gi kon lolu day wone ne wa keur Seigne Touba yépp kenn ku ci nek rek li tay biñ ko tuddé ñëpp Cheikh Modou Mustapha wala ci Cheikh Modou Fadal rek doyon na pour ñëpp
waye xana tay liñ ci waxtane ñoña seeni jukurta wa kër Serigne Touba ñepp di ben lool rek motax daw buñ ko tuddé Cheikh Soyibou ko ne xamna ne Cheikh Soyibou ak Seigne Abdou Samad ben lañ ndax lu imané da ca xew ndax kenn ko ne xamna ne ñom man nañ ne ño bok soxna Mame Karim Omar Sylla Seigne Abdou Samad ak Seigne Soyibou lepp kenn ko ne xamnam déma won donc la xewon nga xamni di waye kon Seigne Abdou Seigne Soyibou xamul soxna Marema Diakhaté soxna Mame Karim Barlam waye mom la xam ko ndam mais soxna Mame Bouchi dem deug la xamul ki nga xamanté moy Seigne Abdou Samad mais Cheikh Soyibou la xam kon lolu moy encore lu am solo lu jara analyser lu jara set te itam lolu taxna bëgg guñ bëggoon Seigne Abdou Samad amul genn kër Seigne Touba boy dem te fekko fa ay Abdou Samad ak ay ñaari Abdou Samad yegg na ci Cheikh Modou Fadal tuddé nako yalla dogal Abdou Samad mu ko tuddé rek mu dem bu mu ko tuddé rek mu dem mu né feek ba bi fi ñëk tok du bay yegg na ci sax ki nga xamantene bi moy soxna Mame Khari mom Seigne Fallou biñ koy jox tour Seigne Abdou Khadir mom la Seigne Fallou daan yabal ci demel yoyu mu dem bam démé wax ko dara mu tuddé ko Seigne Abdou Samad bam ko tuddé Seigne Abdou Samad ba nopi ñu ne ko mo ne mom day jigen la Seigne Abdou Samad mu ne ko jigen la kon mu daal di sopp tuddé Seigne Abdou Khadir daal ko tuddé Mame Khari ki nga xamanté bi moy wajuru Seigne Abdou Samad lolou tam mu am luñ ci wara mëna jàngé ndax buñ ko déggé non rek jall ndax day woné ki nga xamanté moy Cheikh Modou Fadal wolu gi wolu Cheikh Abdou Khadir wolu Cheikh Abdou Khadir ba yabal ko ci lu mel nonu te waxuko dara jox ko ben condition koko itam xam lam bëgg xam lam yéene te bam koy tuddu tuddé wuko wajuram mom wala mu tuddé ko kanen dedet set ki nga xamantene bi rakam la mu tuddé ko wax lolu dimension la bo xamantene bi ko luté bi Seigne Fallou am ci Seigne Abdou Khadir ak itam confiance bi nga xamantene bi am nako ci mom waye nak Seigne Abdou Khadir mom itam mérite confiance bobu ba joxuñ ko ko mu jëlal ko bopam waye yéne ko mbokam lool moy liñ wax prédilection moy al ithar moy lan su len donon lu bax nga yéne ko ki nga xamantene bi moy sa morom kon loolu luñ wara jangale ci wa kër Serigne Touba non lañ leen wara di jangate ndax mbir momu buñ ko diglu won rek ne tudde nako goor ñu ne ko du goor mu tudde ko jigen wala sax mu baye tur wo jigen dedet waye leer lañ djublu ci histoire moy dañ ca wara def taxaw setlu ba jangati jikko yi bari na ño xamantene bi tay bo len wolo de nga ñu abuse confiance ba bari na ño xamantene bi tam manam bo len wolo la gëna bax seen bop lañ ko yene te itam bari na ño xamantene bi dañuy bok te duñu wolonté de nga kenn ku ci nek de nga lo jema xam ci sa morom walu ko jema yakal liñ wax détracteur lola amudon ci wakar Serigne Touba kon yu mel non dañ ci wara taxaw di sétu moto toujours may wax ne deug la amna lu bari lo xamantene bi ay phénomène yu bari yu xew legui ci li ëpp ci lañuy waxtane ñaare amna ño xamantene bi di waxtane ci ay compte ay xissa wala ñu waxtane ci ay karama yo xamantene bi wala deug la yoyu lu am importance la waye nak luñ cey waxtane tam waruñ ko waxtane rek daanu mbëkk miri jall dañu wara taxaw benn par benn diko décortiquer di sét ba xam li lan la ndax tay buñ sété ki nga xamantene bi moy Cheikh Modou Fadal mok Cheikh Modou Mustapha ni nga xamantene bi len Seigne Touba digele juma ji ne len bu ngeen ko defé da ngeen am li ngeen bëgg de nga té itam da ngeen raw ba faw man na am waye nak bu ngeen ko defut tam amna ñeneen ño xamantene bi dinañu def ko dañ ko def seen bëgg loolu bobu ñom buñ doon tan lu yomb da dañ nan d'accord nañ ñu ko defal buñ ko defé paré après ñun ñi pougeru suñu jama waye deedet dañu sét la gëna jafé ñu tan ko xam nga loolu tam toujours da nga dégg ñu koy waxtaan mais do gis ñu taxaw sétlu ci taxaw sétlu bo xamanteni bi ñom buñ doon tan lu yomb te itam comme ni ko señ bi di waxe yoonu señ tuba bi ci waxam lu ci way liggey mëno ko am donc liko yor de nga moy deug liko yor moy baña tan option bo xamanteni facile ndax dañ koy wax toujours li nga xamanteni moy bok ci señ tuba mo xam no soso ci mom te señ tuba danaka mané ñepp do wala ci soso damay wax toujours né du privilège mais responsabilité la Allah'a emanet olun.